mbokk yi bii beneen téere la tamit ci téere maam Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti bii lañ tudde al ajwibatul muhimma liman lahu bi amri diinihi himma. téere bi tamit li tax mu bind ko kenn ci talaamisa mi moo ko laaj ci jamono jëndam dund nekk ci saxaraa bi ay nawazil yoo xam ni da doon wàcc ci ay masala mu lëntoon leen ñu ñëw laaj ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti muy wax ci tàmbalewaay bi alhamdulillahi alladi awjaba tamassuk bil kitaabi wasalaatu ala nabiyi al awaab wa ala alihi wa sahbihi dawil albaab. maanaam ñu ngi sant yàlla mi nga xam ni moom moo waral jafandiku ci téere bi maanaam jàpp ci téere bi di alquranul karim julli ci yonent bi nga xam ni jaamukatu yàlla la ku mën a sellal la ci digganteem ak ci boroomam la moom ak waa këram ak i saxaabaam yi nga xam ni boroomi xel yu ñor lañ. mu ni na seetlu naa gëstu naa yi nga xamante ne moom mooy laaj yi yow doomu ku baax ki doomu nit ku màgg ki doomu jàmbaar bi yàlla na yàlla leeralal sa basira leeralal sama basira ci tusngalu leeraange. yàlla na def ma man ak yow yëpp ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy dégg wax te topp la ca gën a rafet. yàlla def ñu bokk ci ñi nga xamante ne duñu sàggane seen diggante ak seen borom duñ ciy gëmmentu sax ba ci nelaw. mu ni lii na ay masala la yoo xamante ne dafa laaj dañ ko aajowoo wala dafa toll ci jamono joo xam ni dafa aajowoo ñu leeral ko taxqiq ko leeral ko. Cheikh Sidi Muxtaar na ci la dugg di wax ci ay qadaaya ay traite di wax ci ay thèmes yu am solo ba pare daa di indi ci téere bi ne loo xam ni dañ ko miinoon ci saxara bi mu ñëw indi loo xam ne dafa wuuteeg moom. ndax boo demee ci Mauritanie ak yooyu dafa am lu ñu miin foofu di ko gis mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ka leen nàmpal ñoom dañuy ay frère la ñuy doon ak i sœur maanaam dina dagan ñu wéet di waxtaan di toog comme mag ak rakk nu mu daganee si ñoom donte bokkuñu sax yaay bu leen jur. loolu lu ñu miin la foofu waaye na Cheikh Sidi Muxtaar dafa ñëw na indi lu wuuteeg loolu mu ni leen dagan na wér na it tamit te it kenn sibu ko ni lii lu am la ci boroom xam-xam yi ci ñu jiitu ak ñu mujj waaye na lii na ak jagleel la xaas la ci ñi nga xamante ne dañoo ragal yàlla subhaanahu wa taala mooy ñu sell ñi ñu ragal seen borom. amma ñi nga xam ne ay kàccoor la ñuy njubadi ñoom moom tere nañ leen ko ñoom moom xaraam na ci ñoom sax ñu leen xool rawatina di wéetoog ñoom loolu la Cheikh Sidi Muxtaar wax. naka noonu tamit ci la wax ci yeneen qadiya wax ci simaa buñ ko xeet si tasawuf dafa yaatu ay tëgg ak way ak jàng alxuraan ak sadd ay bayteeg lépp lu baree bari da ciy dugg mu wax ci yaatal ci la ca dagan ak la ca daganul lañ ca sopp mu wax ci. mu waxi ni laa yajuzu an naqula bi tahrimi al ghina wa istimaihi ala al itlaq wala bi ibahatihi ala al itlaq. maanaam daganul ñu wax ni musique moom dafa xaraam mutlaqan maanaam xaraamum booyal wala dafa dagan ci dagan boo xamante ne itlaq la lu ñu booyal la déedéet. mu ni dafay wuute na ci mbir yi ci melokaan bi ak ci jëmm yi. waaw mu leeral la ca dagan ak la ca daganul la ca xaraam ak la ca xaraam. ci la waxee ni am na téere sax boo xam ne moom tuddee na ko nuzhatul asma bi anwa'i sima xam téere boo xam daf ko bind ci wàllum sima ci la jëm wàllu tëgg ak waaye ak yooyu yëpp da ci dugg yaatu na daal yaatu na. mu wax ne am na ci téere boo xam ne bind na ko ci téere bi na maxtuut la man gëstu naa ko maxtuut la. léegi noonu la continuer wax tamit ci yeneen masail ci wàllum walima maanaam wàllum céet noo ko ci war a dikkee waxit tamit ci ki nga xamante ne dafay day dimbali tooñkat mu wax ci ak ci yeneen i masail. tëjee na téere bi ci ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoom ca saxara bi ak mbokku taalibe mi pour ñu jàpp maanaam ñu sóobu ci lépp loo xam ne daf leen di jegeel seen borom subhaanahu wa taala day tax ñu am gërmandele borom bi subhaanahu wa taala waaye daal di sori lépp loo xam ne daf leen di moyloo yàlla te tax day tax yàlla jéppi leen. daal di koy tëjee ne wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.